xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres bi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal daal dinay jox ay directives ñetti ministre ne ñooñee nañ ci daal di taxaw temm ngir saafara tolof-tolof yi nga xam ne moom la sénégalais yi di daal di dund. si li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Faye daal dinay sàkku ci Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom mooy ministre de l'énergie du pétrole et des mines ngir mu daal di fexe ba fépp fu ñu am ressource naturelle ci réew mii di Sénégal ñi fa daal di dëkkee daal di gis seen bopp ci ressource naturelle boobee ñuy exploiter seen zone yi. ne bëri na lool ay sénégalais yi nga xam ne dañuy dund ay conditions yu difficile te or que zone yu ñu dëkkee zone yooyee dafa am ay ressources naturelles si nga xam ne entreprise yu fa féetee dañ leen a waroon daal di jàppale si ñu jël leen ñu daal di liggéeyee ci usines yooyee waaye tamit taxawul leen seen wér-gu-yaram daal di leen di taxaw tamit ci ay infrastructure nee na entreprise yu bëri ci réewu Sénégal yàgg nañ fay nekk te duñ doon sàmmonteeg li ni mel ne daal dinay jot li ni mel daal di dakk ba ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci zone yi nga xam dañoo am ay ressources naturelles la ñu daal di gis bu baax seen bopp ci ressource naturelle boobee nga xam ne dafa féetewoo fuñ dëkkee. ginnaaw li ni mel tamit ne kii di Birame Souleye Diop na daal di fexe moom ak équipe am réewu Sénégal daal di am propre comptoir de commerce am bu ko defee or bu ñuy exploité ci réew mii di Sénégal réewu Sénégal di ko mën a jaayal boppam. ginnaaw li ni mel tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sàkku ci Khady Diène Gaye mi nga xam ne moom mooy ministre des sports ngir moom ak équipe am gën a jug gën a takku daal di jàmmaarloog xeetu violence bi nga xam ne dañ koy nemmeeku bu baax a baax ci sport bi ci réewu Sénégal te muy bàyyeekoo ci mouvement nawetaan bi. son excellence président Bassirou Diomaye Faye ne nawetaan buñ koy amal ci réew mii di Sénégal dañuy nemmeeku ay violence yu bëree bëri yu fii daal di bàyyeekoo te ne li ni mel mun naa ñàkk vu que Sénégal ci wàllu boppam moom ci natiiram xamut violence. nee nag ministre Khady Diène Gaye ak équipe am daal dina leen di sas liñ dippee violence bi bàyyeekoo ci nawetaan yi mu daal di dakk naka tembe ci réew mii di Sénégal. ginnaaw li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Faye amaatoon na beneen sàkkuteef daal di koy jëmale ci Serigne Gueye Diop mi nga xam ne moom mooy ministre de l'industrie et du commerce ci réew mii di Sénégal. si li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dañuy waaj a dem ci ñaari événement majeurs yi nga xam ne daal di concerné ñaari communauté religieuse yu gën a mag yu nekk ci réewu Sénégal te muy jullit yi ak chrétiens yi te ne ñaari événement yooyee moom mooy weeru koor ak carême. ne si ñaari événement yooyee nag ñaari communauté religieuse yooyee dañuy daal di soxla bu baax ay denrées de première nécessité maanaam lu ñuy dundee ci réew mii di Sénégal. ne si li ni mel nag bëgg na Serigne Gueye Diop ak équipe am ñu daal di fexe ba stock bi nga xam ne moom mooy doy ci dundin ñu daal di koy am fépp ci réewu Sénégal ci njëg yi nga xam ne moom la état bu bees bi daal di fixé. ne njëg yooyee bëggul benn commerçant daal di koy yokku bu carême bi di am wala bu weeru koor bi di am ci réew mii di Sénégal. ne na kookee di Serigne Gueye Diop ak équipe am bu mu àndal daal di fexe ba bépp commerçant bu yeewu ci réewu Sénégal mu sàmmonteeg njëg yi nga xam ne état bu bees bi daal dina ko ci samp ngir dimbale population bi nga xam ne actuellement ci ay conditions yu difficiles la daal di nekk. kàddu yu ni mel la son excellence président Bassirou Diomaye Faye yëkkati woon daal di koy dénkaane ci conseil des ministres bi ñu daan amal démb. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.